benn paa la woon mu am ñetti jabar. Paa bi dafa am ñetti jabar mu takk xale bu ndaw. xale bi ñëw sëy si mu ayee nag. xam nga jabar ju ndaw rek xale bu ndaw boo ko takkee rek nga nekk paa. léegi bu mu ñëwee sëy si mu ayee guddi jot mu ne ay frem ay toj xuur ay songu ma ay bul ma yërëm mbaal ma ay façon daal. léegi mu ñëw teg indi peñe boo xam ne da si def ay tàngal mant ay tàngal jinjeer ay yooyu naka sa xam nag yooyu def ko si benn peñe. léegi nag bu mu ko defee mu sànni ko ci kaw lal bi ubbi sërëm bu ndaw mu daal di taal musique am di juuti nag di waxantu rek di for tàngal bi. mu daal di jël chaîne bi teg ko si loxo paa bi di fecc di lëmbal. léegi nag ñu war a nag lang sa digg lal ba xale bi teg ay glaasam ay yu sew sewam ay coton tiis ay feuille mantam ay cristal ay chocolat teg rek ay matériel. mu bàyyi ba paa bi jaaxaat ba xam ne paa bi sumeeku na ba futteeku mu commencé si pokotaan la fekk tegal na coton mu lëmas ko si glace bi teg dugal ci biir pokotaan boo xam ne pax la rek xale bi glacé na paa bi commencé yuuxu wuy ray ma wuy yaay sama yaay wuy may naa la géetu kër gi wuy yaay sama papa. jabari na waa ki la nga war a wax nii ki la nga koy wax loo ki la nga koy yuuxu loo. te nag paa bi ne pet suba si jot paa bi ñu ñëw ndékkee comme këru famille la. paa bi ñu ndékki ñu toog ñëpp ñu toog ndékki mu bàyyi ba xale yi dem mu ne ñu ne ko waaye papa yow loo doon yuuxu nii keroog ci yuuxu yi. mu ne li may yuuxu ngeen bëgg a xam mu ne ku si aye te maccoo. ñu ne luy macc mu ne ku si aye te maccoo samay dambal samay xuur sa fasa xaj na si. kon boobu da lay macc boo leen ayatee da lay macc seen xuur yi jëkkër yi ngeen lokk